ah waaye Sénégal mooy dëkk bu naqaree dëkk mu naqaree dunde te li ko waral du lenn lu dul yërmande ci boppam ku ci nekk sa bopp rek nga ko ëmbal ak sa njaboot mais pas ñi ci des. am ngeen 2 minutes seen taa am ngeen alaay agi merci beaucoup ngeen yaakaar na jotul ku nekk taxaw jàkkaarloog sa bopp ci seetu demande la question est-ce que je ne suis pas égoïste ku nekk rek jàkkaarloog sa bopp man daal est-ce que du sama bopp doo nga ma ñor pas ñeneen ñi nañ def loolu. gone yii ci mburu meeg farine bi damaa dégg ñu mel ni ñu naan dañoo d'accord ci wàññi gën wàññi mburu bi am ngeen ci droit parce que laalu leen wallaay agim laalu leen waaye dama leen di yóbbuwaat une semaine ci ginnaaw ñu koy wax tabaski ministre bi yor wàllum transport bi borom leel bi te ñuul rek dëkk Jolof nu mu tudd tam sikkim bi te am Thérèse Bédiaw yi El Malick Ndiaye lagar yi na bu manager fekk fa ñu yor seeni oto ak seeni essence moo leen wàññi leen paas ci tabaski gi bu leen ko yokk ñuy nakk-nakkal mu jël dem beeg dikk bi yombalal ko Sénégalais yi ba mu yomb lool ba ñépp kontaan pourtant ñi yor mburu mi keroog kenn kaasul na wàññi bi du yoon parce que da leen a arrangé seeni doomay jël ci oto yi di tukkee ko dem ko ñëw ñoom ñuy dem ko tukkee ko ñëw wàññilu nañ fi wàññi nañ fi blé laa la wax astafurlah zangre ak zalima bi tax borom boulangerie bi bu wàccee mën na jabaram suqil ma saafal ma muy ginaar borom mburu mi kaasu ko musu ko kaas parce que loola laalu ko mooy égoïsme bi mburu ak suukar kafe ak ceeb ñoom lañ wàññeendoo borom boulanger bi lum kaas mburu kese te daa kontaan ci wàññi giñ ko wàññil ceeb kontaan ci wàññi giñ ko wàññil suukar kontaan ci wàññi giñ ko wàññil diwlin kontaan ci wàññi giñ ko wàññil yu bari ci réew mi ba mu mën a dund bu ñëw te xoolal suba ginnaaw ëllëg dañ fiy wàññi essence ak gasoil mboolem stationnement mooy ñu yor wàllum kii bi essence beeg yooyu dañoo nar a taxaw kaas grève sànni xeer xultu jooy te tey lañ leen di wàññi dund gi tax buñ jaayee seen essence ba ñibbi mën a dund gu ñoŋ kenn taxawul kaas ko maanaam kun laal sa yëf daal fa nga ne nga taxaw kaas te buñ laalee leneen di nga xam ne arrangé na la te yaa ngi koy dundee doo wax dëkk bi ay Sénégal ma ne bu ñu wàññee dund gi ci sénégalais yépp na ci ñëpp ànd ñu wàññil ko ñëpp parce que dund gi bu ñoŋee espoir dina amaat te espoir bu amaatee nit ñi sawar bu nit ñi sawaree yow miy jaay mburu kii jaay essence ak kii jaay ceeb ak doluñ ci am ñëpp ay tedd nan d'accord ci lii am ci wàññi dund gi mu yomb ci sénégalais yi ñu mën a dund gi nga xam ne moom lañ mérite dund amul kenn ko war def bras de fer ak état ci lii mu jël décision wàññi dund gi wàññiwul mburu pour nit ñi dong pour ñëpp lañ ko wàññil boulanger bi yow sax mi yor boulangerie ci ñin wàññil mburu mi nga bokk comme nin la wàññilee ceeb beeg dawlin gi nañ xoolaat suñu bopp waaye te bañ a égoïste tey est-ce que duma sooslu sax mburu wàññeeku na de tey daa mel damaa nar a sooslu xaaral ma sooslu waaye